إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokki julli ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu lislaam bi képp ku ne ci daara ji as-siraatul mustaqim ci mboolem groupe am yi ak képp kuy teewlu sunu kàddu. mu mel ni xaw nañoo gëj ci daara ji ngir tolluwaayu jamono ak yittey jamono, waaye insha allahu gadan suba bu ko yàlla dogalee danañ ñëw tontu lépp lu fi rot ci ay laaj yuñ mën a tontu. tey dañoo bëgg a indi ay leeral ci tolluwaayu jamono comme niñ ko daa defee. mu mel ni fan yi yëpp yéen a ngi dégg ay coow lu mel ni fitna di bëgg a tàkk, wala sax fitnaay wax moom tàkk na ba noppi, xanaa di ñaan sunu boroom mu fay ko, waaye di fàttali di laabire bépp jullit boo xam ne gis nga fitna wala nga dégg fitna di bëgg a tàkk, rawatina nga laal ca doon ca dara, nga def sa kem kattan ci lépp luy fay fitna jooju. alquran watt ndikuloona jullit ñi fitna, wax na ne bu tàkkee du yem mukk ca ña ko taal. wax na ne fitna lu bon la, moo gën a tar, moo yées rey. loolu nag yaakaar naa ne kenn du ko jàngal kenn. mboolem réew yi fitna xeex ak tuurante deret tàkk ci àdduna, seen soxla sa leen gën a yitteel mooy na fitna ya fay. te bëri na réew yoo xam ne ba fa aw ay tàkkeeg léegi ñu ngi bëgg a yàgg, lu ne ña nga koy def ngir jàmm dellu si mu jafe. kon Sénégal, arab yi dañuy wax ne al kayisu man wu'iza bi ghayri. bu ñu xoolee li xew ci réew yi leen jege lool, masalan Mali wala beneen réew ci réew yi àdduna, xëccoo ci wàllu diine ak wuute ci ay masala taal ko fitna ba ay bakkan di fa tuuru, kenn amatul jàmm, kenn amatul sécurité. loolu Sénégal war nañ cee jàngee ba wat ndiku lépp luy sabab fitna. ñu fàttali it ne Touba, Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu commencé woote, dëkk bi mu njëkk sanc ci kaw suuf da koo tuddee Daaru Salaam, muy kërug jàmm. lam bind ci ay ñaan bokk na ca wajaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayaali fii daari salaam. yàlla defal jàmm. ñi jàng balaaxa gis nga waxin wi, wajaal salaamatan ba mu ne ijaal defal rek, li muy ñaan da ko yitte lool ba tudd gi day teel salaamatan. balaa muy woo ka muy ñaan ak di tudd fa tax a jóg ñaan ga, li muy ñaan moo rëy moo yitteel muy salaama jàmm. yàlla sottil jàmm, defal jàmm joo xam ne taduumu day sax ba faw, yow mi nga xam ne yow yaay salaam, yow mi nga xam ne yaa bëgg jàmm, yaa woote jëmee ci jàmm, yaa digle jaam ñi nañ jàmm. ijaal salaamatan taduumu yaa salaam, defal jàmm jooju liya mu ñeel ma, ñeel sama woote bii, waaye walil ayaali ñeel njaboot gi. sëriñ bi boo waxee njaboot gi mbooleem jullit ñëpp a ngi ci biir. defalal ñëpp jàmm fii daari salaam, ci kërug jàmm gi. kii moo soreek fitna. xoolal ca mawaahibu naafi ba muy wax aslaxta xaali bila irtixaali, ma ngay ñaan yàlla bihdi ayaali, yàlla njaboot gi, sama njaboot gi te mooy lislaam ji, mbokki jullit yëpp defal leen hidaaya, na ñëpp gindeeku jaar ci yoonu jub, dilaa bu kayi te bu benn rongañ tuuru, bu kenn jooy. kii moo bëgg jàmm, kii moo woote jëmee ci jàmm. sëriñ bi ba muy woote ba tubaab yi di ko song di dal ci kawam, fi mu tolloon ci mbooloo mu ko topp ànd ak moom mu gënal leen seen lépp, dëgg-dëgg ñu yëkkati woon ngànnaay di jihaad di jàmmaarloog tubaab yi, fu ñu tolloon rek sëriñ bi toll na fa. bu ko neexoon mu jaar ca yoon woowa,
taalibeem yii mu tàggat leen ci xeex jox leen ay ngànnaay ñu jàkkaarloog tubaab yi deret yu bari di tuuru waaye loolu yépp defu ko da koo sori fas yéene xeex bi lu mu métti métti lu mu diis diis tubaab yeeg doole biñ mën a am na ko xeex moom kenn te ñëpp toog ci jàmm nii de ci la sampee ab wooteem ci la ko taxawalee radiyallahu anhu mu mel ni nag lu kenn wumpaliwul wala borom xel yépp ñii am xel di xalaat ñëpp xam nañ ne Touba ci Sénégal ci Afrique bu la neexee ci àdduna yépp dafa mel ni xolul lislaam la jam ko rek mooy jam xolul lislaam moo tax noonu lislaam yi seeni pexe rëy na bari na waaye yàgg na te dañagul ba léegi jamono jone ñi ngi def ay yitte ngir indi fitna taal aw xay ci dëkk bi ba daaneel ko comme niñ daaneelee dëkk lislaam yu woon yu bari ci àdduna xam ngeen ne xew-xew yi àdduna dund diggante ñaari at yi paase fitna ji feeñ di corona ak lim indi ci ay yàqu-yàqu waaye lim gàllankoor ci diine lim tëj ci ay jàkk limu xañ ay jullit ci ñu dem Makka joxe seen faratay xaj wala ñu umra wala ñu ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak li ñuy métti métti Tuubaa am na ci taxawaay boo xam ne yaakaar naa ne àdduna yëpp seede nañ ko taarix dana ko yaxal dootu ko fàtte ba ilaa yawmi diin ba fitna ji commencé ñuy tëj jàkk yi cëy bu Tuubaa defoon ni ñëpp def ne ràpp seeni jàkk tëj kenn du noddu kenn du julli kon de yàlla xam na ne danañ dem ba laaj ndax Sénégal moom réewum jullit la wala lan la waaye alhamdulilah rabbil alamin moo tax noonu lislaam yi Tuubaa tata ju mel nii ci biir lislaam tax na noonu lislaam yi te nag bu lu bees bi sëriñ bi jógee rek wootem bi dafa jógaaleeg ay noon yu jàmmaarloog moom tubaab yi taxaw ceddo yeeg yenn buur yi taxaw yenn jullit sax ñoo xam ne réere nañ ko wala añaane nañ ko taxaw ànd ak ay noonam ñépp ne woote bii du fi tàkkee garab gi muy jëmbat du fi màggee lu ne def nañ ko waaye teewul li muy làmp bi mu doon taal comme làmp bi yàlla la ci ndigalul yàlla la woote bi yàlla la yàlla moo téel boppam diineem ji yàlla leeral làmpam bi ba liggéeyam tey yegg si fii mu yegg si radiyallahu anhu sëriñ bi lim dund ba wuy ji boroomam ginnaawam loolu moo continué ba jantub tey jamono ju nekk mbooleem yàqkat yi nga xam ne lislaam neexut leen fa ñuy jëmale seen yàq jamono ju ne duñ fàtte Tuubaa benn yoon xeeti franc-maçon yeeg nooni lislaam yi yenn kuréel yi nekk ci biir lislaam tey yàq ca buñ yëgee ci ak buñ yëgul xeeti caaxaankat ak fookat yi nga xam ne dañuy bëgg a wane Tuubaa wane muridee ci anam goo xam ne ay caaxaan ak fola ñi nga xam ne ay yàqkat ñoo leen gemb ñuy tuddoo sëriñ bi di woote sëriñ bi ba noppi ne ci yeneen ñu bokk la yi sëriñ bi jàngale loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko te lépp li ko tax a jóg rek mooy nañu yàq samp taal bi nga xam ne sëriñ bi taal na ko muy taalub lislaam ñu ne nañ ko fay alal ju ne dañ ko ciy dépassé mboolem yëngu-yëngu bu ngeen dégg ci dëkk bi rek muy lu ñaaw dëkk bi di ko bañ mu wuuteeg njàngaleem sëriñ bi moo xam kuy tuddoo ne ci sëriñ bi la bokk wala koo xam day tuddoo la neen boo xoolee ña nga ànd ak doole ju rëy ci wàllu finance ña nga am alal ju bari te alal ja mën naa am jógewul ci biir réew mi am na doole yu rëy yu làqu seen ginnaaw di leen jox alal ngir nañ màbbu tabaxu sëriñ bi nañ fay làmpam bi nañ fi yemale wootam bi nañ yàq yoonam wi waaye wallahi alazim la borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña ngay dépassé seen alal ngir nañu gàllankoor nit ñi wari si yoonu yàlla fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun nañ dépassé ay milliards ak billiards lépp ak perte lay doon ci ñoom lépp ak daanu ca suuf lañ jëm ñoom ñëpp dañ leen di natt Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu liggéey bu rëy bi mu liggéey ci lislaam
wooteem bi jàngaleem mii beesal gi mu beesal ak li mu leeral ci diine yàlla ji lim yar ci ay mbooloo bañ bokk ci tànneefi ñooñu yar yeneen mbooloo muy liggéey boo xam ne fii mu toll ku taxaw ngir bëgg koo màbbu yaa xam noon bu nekk ci biir nga di ko mbubuwoo bëgg koo wane feeñal ko ci anam gu ñaaw di ko mbubuwoo bëgg koo wàccee ci yoon wu jub bi ko sëriñ bi tegoon wala ngay noon bu nekk ca biti nekk sa yéene ju bon sa pexey bopp wala beneen saay-saaya làqu ca sa ginnaaw di la dooleel di la jox alal ngir nga jëlee fi lii indi fi leneen xam leen ne mbir yi njéeme bala jéem bax dañuy dugg rek ca yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillahi fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun ñi ngi dépassé ay milliards yu bari ngir gàllankoor liggéey bi nga xam ne lépp l'islam la borom bi nee na danañ dépassé alal yooyu waaye lépp day doon ak perte ci seen kaw dañuy daanu jëm ci suuf loolu mooy li am sëriñ bi liggéeyam bi ba tey day gën a taxaw di gën a yaatu di gën a màgg di gën a leer noonu yi ci jamono bu nekk ña ngay rot ña ngay daanu ànd ak tabia seytaane mooy fu mu daanoo jógaat foo ko daane lay jóg ne seeti yeneen pexe ak yeneen war yeneen yoon waaye du naagu benn yoon ndax looloo ko fi bàyyi looluy liggéey moo tax yàlla ci mbaaxam noonu yi nga xam ne ba sëriñ bi jógee lañ jóg mësuñoo noppalu ci benn jamono jii nga xam ne nag bëri nañ seeni pexe bëri na seen doole bëri na yàlla ci mbaaxam xareñam mu may ñu li gën a jafe ci jamono mooy kilifa gu mat kilifa sëriñ Muntaxa xafidahu llahu wa atala baqaah ku am xel tey seetlu xam nga ne taxawaayam bii mu taxaw ci lislaam ci réew mi aar gi mu aar lislaam ci réew mi taxaw gi mu taxaw ngir bennale baatu jullit ñi mboolem nawleem yi nekk ci réew mi di ay xulafaawu ñépp tàllal ak moom loxoy jàmmoo loxoy bennoo mboolem ñi bëgg lu baax xam wàccuwaay bi ko yàlla teg ñu nangul ko kilifteefam doxin wu jub ak wommat gu jub lépp tegu ci xikma gi nga xam ne ci la nekk cofeel gi yàlla def ci xol yi mboolem nit ñu baax ñi ñëpp bëgg ko yenu gi mu yenu yittey xeet wi mel ni bàyyi goo xam ne yenu na yittey kër gi ak waa kër gi yëpp du nopp lu guddi du nopp lu bëccëg jamono gi ne mi ngi dox mi ngi wax mi ngi dugal loxoom ci luy dimbale jaami yàlla yi luy dimbale taalibe yi luy dàq saytaane luy kaweel baatub yàlla nam ko waxee woon i'laahu kalimatullahi hiya al ulya dama ne lii moo tee nelaw yàqkat yi moo leen xañ jàmm moo tax jógin wu ne ñi ngi koy jóg di ko songee yoon wi di ko songee dëkk bi waaye ñoom ñëpp fañ jëm rek mooy suma takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun sëriñ Muntaxa ay injaazaatam ñëpp teg ci seen bët masroo yu rëy yi mu songu ñëpp di ñaan suñu borom may ko mu yeggale lépp ak yan bi ni mu toll nga xam ne boo doon wër ci àdduna tey di xool kilifa gu yàlla dénk lu ni toll muy engagé ci projet yu toll ni yii sëriñ bi songu wéeruwul ci benn buur kenn falut ko lenn dëgg-dëgg da nga xam ne ndimbalul yàlla waaye yàllaa ngi dëgëral lam dige woon yàlla mooy ki nga xam ne mboolem way baax mooy méngool boppam seeni mbir Sëriñ Muntaxa nag Sénégal ñu bari li ñu xam ci moom ndeysaan mooy mbaax gi yiw gi jàmm ju bari ji reetaan ji taalibi gi woyof gi waaye ak rabbaaniyaam diggante moo boromam subhanahu wa taala
nim jeexee ci jaamu yàlla nga xam ne fii mu toll ci at ñu bari ci ñun ba fii suñuy wayjur toll tële nañ lañ daan def ci ay jaamu yàlla mën naa am wàññeeku na. sëriñ bi yàlla na yàlla dolli koo dëgëral dolli koo yàggal yow mi ko xamoon ba muy nekk ak ay wayjuram nekk ak ay magam nga xam ne waxtu julli wala fekk këram mooy génn jiital la boppam ca jàkkaam ja nam ko doon defee jamono di dox ba mu toog toogaayu ay magam yilif lañ yilifoon dara soppeekuwul waxtu julli wala fekk këram mooy génnal boppam jiital la jamono di dox ba tey mu toog toogaayu Sëriñ Tuubaa bi nam doon doxee ba tey dara soppeekuwul fu la waxtu julli fekkee ci kër gu mën a doon ci këram yi moo lay jiital boppam ca jàkkaam ja te nga gis ne ay nawaafilam dara wàññeekuwu ca ay rawaatibam njëkk farata yi gannaaw farata yi waaye ay ahzaabam ay awraadam ay dog yim sasoo di ko jàng ci alquranul karim di sàbbal yàlla di tudd yàlla di kañ yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasaayid ay awraadam ba ci ay kooram tatawaan dara wàññeekuwu ci ku mel nii nga yaakaar ne yàlla dana ko seetaan wala dana ko bàyyee ak kenn inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin moo tax mbir yi booy seetlu léeg-léeg nga dégg ay yëngu-yëngu ak ay xew-xew yuy xew yu mënoon a ñàkk am ñu waroon a taxaw ci saafara ko am ñu waroon a ñu pare placé lool ngir taxaw sëriñ bi ci yu baree bari yoo xam sax jarul muy yegg ci moom te lépp danañ ko lijjanti mu mel na mu war a mel waaye mu mel ni lu mbir yëpp bàyyee nañ ko da ngay dem ba yëg ne xanaa yàlla moo fiir lool ci sëriñ bi ba ëllëg taarix du ne kenn moo ko féete woon nangam wala moo ko nangamaloon moo tax yéen bi yëpp di wàcc ci kawam yàlla na suñu borom dolli koo sàmm suñu borom dolli koo dëgëral kon noon yii yàqkat yii waay bu dee ñi nga xam ne dañoo yor seen làmmiñ yu bon seen xalima yu bon làqu ci seen ginnaaw écran di bind lu bon jëmee ci sëriñ bi nga xam ne tolluwaayu jamono tay damay wax ne xoolal ba lislaam nag lislaam yëpp laa wax bawuma kenn mboolem borom xam-xam yi lislaam yi mboolem nit ñu baax ñi kan la ci ab daram ñoŋ ba amul saay-saay bu bon buy wax lu bon a bon ci xalimaam wala ci làmmiñam jëmee ci moom du kenn kon ñi nekk ci réew mi yaakaar ne seen làmmiñ wu ñaaw ci la ñuy yàqee liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nañu fexe ba indi fi lu bees nañu fexe ba wax fi wax ju bon ju bees joo xam ne seeni bàyyi seeni maam waxuñ ko woon nañu fexe ba indi fi ay pexe wala wor yàq gu bees goo xam ne seen salaf paalex defuñ ko fi woon te ana ñu daan def loola ñëpp daanu nañ ana lañ doon xeex mi ngi gën a màgg mi ngi gën a yaatu yoonu murit lépp luñ daan woote tey la gën a xumb lépp luñ daan def ci dépasse tey lañ ko gën a man moo tax boo déggee wala nga gis am noonu bu naan ñii dañoo mere nàngam ngir xëy na dañoo wàññi seeni yëf da ngay xam ne ñii dañuy nelaw wala seenu réer jéggi na dayo te ñii di wax safaan nag ci seen xalima wala seen làmmiñ làqutu ci seen gannaaw écran di nekk ci yooyu ñu nekk waxoon naa leen maa ngi leen di fàttali lii ngeen di def am na ñeneen ñu mel ni yéen ñu koy def jëmee ca saxaaba yonent bi tànne fi yàlla yooyu ridwanullahi alayhim amul ci saxaaba yi kenn ku mucc tàmbalee ca sayidna Abu Bakr Siddiq neel sayidna Umar ibn Xattaab sayidna Usmaan sayidna Ali ba saxaaba yi jeex ana ñaata ñooy wax ne ay jullit lañ tey yor seen xalima yu bon seen làmmiñ yu bon fu saaga gën a ñaawee ñu jëmee ci saxaaba yi waaw ndax loolu day wàññi saxaaba yi seen maqaam mi leen yàlla yëkkati
ndax day wàññi ngërëm li leen suñ borom ngërëm déedéet wallahi bu ko yokkul du ca wàññi dara te mbir yi yemul fii am na ñoo xam ne ci internet bi ci shabakaat yépp foo fi dem dañ fa gis ay nit ñu bon ñu mel ni yéen ñii di def lii ñoo xam ne seen xalima yu ñaaw seen làmm yu ñaaw ñu ngi ko jëmee ci ngën ji mbindeef sangu mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam saaga wu ne wax ju ñaaw ju ne ñu ngi ko jëmee ci yonent bi te ñooñ sax day am na ci ñoo xam ne ñu am ay diine lañ te ñoo nekk ci yeneen diine di xeex l'islam di wax lu bon lu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a ñaawee waaw ndax loolu da koy wàññi dara wallahi du ko wàññi dara wàññiwul dara ci jiital gi ko yàlla jiital gënal gim ko gënal tànn gim ko tànn ci ay jaamam sallallahu alayhi wa sallam am nañu weesu loolu mulaxiduuna yi nga xam ne ñoom waxuma la sahaaba yi waxuma la yonent bi waaye borom bi subhanahu wa taala demal ci shabakaat ijtimaaiya yi yépp nag foofi dem da nga fa fekk ay saay-saay yu mel ni yow seeni caricature seen wax yu ñaaw yu bon jël ay alquran dóor ci bee di doy dal waxi borom bi di ko weddi di wax ci yàlla yu ñaaw nam leen neexee waaw kon yow li ngay def nii jëmee ci sëriñ Tuubaa wala ci beneen sëriñ ci nit ñu baax wàllu yu yàlla yii xam ne am na ñu mel ne yow ñuy def lu ni mel wala sax lu ko yées jëmee ci saxaaba yonent bi am ñeneen ñu mel ni yow ñuy def lu ni mel jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeneen mel ni yow di def loolu jëmee ci borom bi subhanahu wa taala loolu loo ciy jàngee mooy yow ndaw nga ci ndaw yi iblis yi iblis ngay xëyal iblis ngay gontal la ca soof rek mooy ñenn ci ñoom ak réer gu metti gu lëndëm gu ne ci seeni xol ba xàmmeetuñu asamaanu suuf xamuñ guddeeg bëccëg moo leen dugal ci yooyu waaye la ca gën a soofate nag mooy am na ñu ñuy tuddee ay boroomi xam-xam ñu wax ne dañuy woote jëmee ci yàlla bëgg a daane bëgg a yàq bëgg a xajamal liggéey bu rafet bi nga xam ne mag ñu baax ni liggéey nañ ko làqu ci gannaaw saay-saay yii di leen waxloo di leen soññi ci jëf ju ñaaw ju xaraam ju bon yi ñuy jëf ñoom ñëpp ay ndawi seytaane lañ iblis la ñuy xëyal iblis la ñuy gontal moo tax dëgg-dëgg jullit bi ak càgganteem nag ndem jullit nga wërta yegg mu bokk ci xisbu seytaan mais day jàmmaarloog xisbullah dana xeex dana daaneel xisbullah xalaat nga sa bopp àdduna ak àllaaxira sànq nga sëg dund ci neen continuer ci loolu bañ koo tuub wal iyaadu billah ba xam fan la jëm ak yow fan la mujj ak yow coow li ngeen di dégg fan yi yëpp nag ak lim mën a jur ci fitna sabab bi yaakaar naa ne weesuwul Sénégal am na ñoo xam ne jàmm ji fi am jàmm ji réew mi di dund moo leen sàppi moom lañ bëggatul ak nit ku juum jamono di dox ba mu xam ne moom daa juum waaye rëy naa dellu gannaaw ci njuumteem loolu nit bu waxee wax ju mën a taal fitna wax joo xam ne lépp ay tooñ la waaye wax ju wéradi rawat na jamono weer la mu wóor la ne yow li ngay wax wérul lu la nit bëgg-bëgg lu mu la jege-jege nay sa doomi bopp nay sa soxna bu déggee sa wax ji dana xam ne lii nga wax wérul te wax ja mën a yàq mën a indi fitna waaye da ngay nangu ne yow nit nga dangaa juum kuy wax ne màggalu Tuubaa xew-xew la boo xam ne dañ fay dajee ngir caaxaan ngir lekk ak naan tasaaroo jeex na amul daanaka dara amul benn hëdëf bu leen tax a jóg amul ordre de jour waaye bokk yi xool leen màggal gii mujj jàll bërki démb li fi am ci ay waxtaanu diine ci barab bu nekk ci dëkk bi waxuma sax dëkk bi waaye ci dëkk yu bari ci biir réew mi waxuma biir réew mi waaye dëkk yu bari ci bitimi réew li fi am liñ fi programme yi organisé ko ci ay émission ci ay télé ay rajo bunt yiñ laal ci l'islam di ko jàngat di ko leeral
nit ñi di ci xamee di ci jariñu liñ fi jàng ci alquranul karim ay jullit yu toog xëy di jàng alquran ba tisbaar jot wàccee ci ay kaamil lim yu takku ñii di tudd yàlla di jaamu seen borom seen xol di tooy di delluwaat ci yàlla ñii di fi jógee di gën a sóobuwaat di gën a daw ak safaan di gën a am xol bu dal ci borom bi di gën a jàpp ci diine yàlla bi nga bëgg a wax ne lii ay maanaam xew-xew ay caaxaan la ak am pola ba noppi nag àdduna yépp xam ne lii nga wax du nii waaye am nga rëyu weddi sa bopp xam ne yow nit nga nit day juum ay gone yu jëmul fenn ay gone yu xamul jàmm ak tolluwaayam ak wàccuwaayam ànd ak yow ci luy taal fitna di ko wax di ko bind di ko tasaare mu mel ni jàmmi réew mi moom sàppi na leen yàlla nattoo réew mi nguur goo xam ne doo xam dañ dul xam seen masuliya wala dañ koy xam te ragal bañ koo jël wala ñoom it jàmm da leen a sàppi ndax état yi am na ci yoo xam ne mbir yi day am fu mu toll ci wàllu politique dañuy bëgg a taal fitna ci seen réew ngir régler yi ñuy régler ñoom ci coow yi booy jàngat di topp di déglu da nga gis ci leeral yi ñuy wax ne ay nit yu yëkkati kàddu yu ñaaw kàddu yu tooñ jëmee ci yoon wi jëmee ci kilifa yoon wi ñu yóbbu leen ci yoon ne tekk téye ñaari loxoom nanguwul a àtte jëmee ci loolu nanguwul a wax jëm ci loolu bal àttekat bi wax ne ndigale ko jógee ca kaw ne ko loolu moom na ko teg ci suuf wala ñu naan loolu mbirum diin la ñun suñu yoon nekkut ci mbokk yi lii lan lay niru la ci gën a doy waar nag mooy ñi xam bu ak di taal fitna ñu ci bëri di ay gone ñenn ñi di ay mag ñoo xam ne ay sufahaaw lañ kër sax mënuñ ko yor wax ma laa jàmmi réew di leen soxlaal seeni kilifa seeni sëriñ yañ topp am na ci ñoo xam ne sax loolu dara neexut leen ci waaye seen lay wi leen gën a jege mooy xale yi wax nangam ak ñi def nangam ñu doole ñoom mënuñ ci dara te ñoom buñ déggee xale yu bokk ci yoonu murit masalan wala beneen yoon wax ab safaan ñu jël wax jooju yëpp yenn ko kilifaay yoon wa waaye xam ngeen luy waral li dëgg-dëgg mooy bépp ànd boo xam ne borom bi subhanahu wa taala taxu koo jóg fa muy mujj mooy fii mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu rek tax nga mën a gis tey ay mag ay boroomi xam-xam yuy jàng lu ne doon ay mag yi jëmmu am xel ay gone yu tuuti ay mag ñu defe di leen wommat di leen tànnal lu ñuy wax ak lu ñu dul wax di leen tànnal fu ñuy dem ak fu ñu dul dem ñu ragal gone yi ba ñi mu ñëw wute ñoom yaakaar naa ne yéen a ngi fàttaliku at yu néew ci ginnaaw am na ci mbokk yi ñu jëfoon jëf ju rafet def délégation bu mag jóg ngir ziyaara kilifa yi lislaam yi ne ci réew mi waxtaan ak ñoom ñëpp xam ne lislaam ji benn lislaam la jullit ñi ñoo bokk benn jubluwaay war a bokk benn bëgg-bëgg war a nekk benn loxo benn doole waaye naka ñu ñëw Tuubaa seeni xale ak seeni subahaaw mag ñu xamul dara mag ñu defe topp leen di leen xas di leen saaga wax ju ñaaw dinañu wax leen ko dangeen a war a daxaw beeg magi sunna yi ñu ci bëri ay naafeq lañ gëmuñu dara yéen a ngi dem di jaxasoog waa bidaa yéen a ngi jaxasoog bokkaalikat yàlla yi nga xam ne mag ñi seen yéene ju rafet jooju bañ jógoon ci dox ci benn jéegu mujj nañ ko teg ci suuf ngir ragal seen xale yi ngir ragal seen jaahil yu xamul dara yi ndax lii jàmm la waaye nag li wolof di wax kuy yar sam xar ku ne bisi nga ñëw mu bëgg la waaw mbaadu xale ji li ñuy wax ni yëpp yow yaa ko jàngaloon yow yaa wéeru nag moom xamal ku ne kee kaafir la mushrik la muy def dafa xaraam mooy yàlla la bidaa la tey nag bu dee dem nga ba am ak ñor wala sa xam-xam yokku na wala sa xelu mag ñëw na nga xam ne la nga doon jàngale yëpp ñoom la nga bëgg a def la ren xale bi day tax oppoñe la
day taxaw poñe la ne la lii nga ma waxoon bokkul ak lii ngay def mbokk yi mbaadu lii moo leen dal mbaadu lii moo leen dal te bu dee lii la lépp day dem ci la ma waxoon ak rëy ci boppam moo baaxul ci doomu aadama ak rëy baaxul ci nit bu juumee day nangu njuumteem dellu ginnaaw moo gën muy rëy rëylu continuer njuumteem di yàq lu kenn xamul fu muy yem loolu fan nan la koy layeeg boroomam ëllëg yow man xëyam bu taxawee ca kanam boroomam ala ruusil ashhad ana lan lay wax yàlla moo tax gis nga lislaam ji ku bëgg a noppalu jël ko na la ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe bul ëppal bul yéesal waaye bu dee yow dangaa mel ni sa lislaam moom diine la joo xam ne ci asamaan la bàyyi koo ñëw ci yow nga déggee ko nam la neexee jàpp ne nii rek baax keneen ku wuteeg man rek kaafir la wala mushrik la mubtadi' la baal la mudil la ba ci mujjug baat yu bon yooyu ci doo jóg mukk ci fitna ju ni mel yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lislaam ci benn jotaay diine yàlla ji ne la iman la islaam la ihsaan la am ci jullit ñi iman ñu ne waaw bismillah islaam ñu ne waaw bismillah ihsaan ñu ne déet bokkul loolu moo leen yóbbee fitna moo tax te ihsaan googu xoolal dama ca tasawudu subbaan Sëriñ Tuubaa xadis bi da koo jàngale ci anam gu leer gu gàtt ci ñaari bayit ka annama tawxidu fi dal xaali ruuxun li diinillahi dil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ihsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu yonent bi moo la jàngal iman islam ihsaan iman la borom xam-xam yi firi tuddee ko tawxid wéetal yàlla kennal yàlla bañ koo bokkaale ak dara xam-xam bi lay jàngal loolu yar la ci loolu ba nga set wecc ci bokkaale mooy tawxid mooy xaqida te yonent bi iman la waxoon sallallahu alayhi wa sallam xam-xam bi lay jàngal ibaadaat yi muamalaat yi muy islam ñu firi leen ko fiq tàmbalee ca laab ak ay xaajam ak ay xeetam lu ci nekk nañ koy defee ya koy yàq ak ya koy wéral ñëw ci julli ay fartaam ak ay naafilam ñëw ci koor ñëw ci azaka ñëw ci xaj ubbi bunta muamalaat yi ñëw ci nikaax ak buyoo ak miraas ak xadaa ak lépp lu aju ci yooyu muy loo xam ne jullit bu ko jàng xam ko xam lislaam ku ca sa xam-xam néew sa xam-xam ci lislaam néew fiq moomu ak ñaari buntam yi ibaadaat yeeg muamalaat yonent ne ihsaan nii mooy tasawuf mooy xam-xam bi lay jàngal mooy yar bi lay yar ba setal wecc sa xol ci kañaan soxor rëy ngistal ndéggatal mbooleem jikko yu ñaaw yooyu safaan yooyu di boof ci xolu jullit bi di ko lëndëmal di ko tilimal di ko texeedil xam-xam bi lay jàngal xamal la yar la ba nga mucc set wecc ci yooyu nga ne boobu moom bokkul tasawuf daal xaraam dañ koo sos ji daal dellu ca ñaari bayitee diine ji jëmm la ju taxaw mi ngi nii ruuxu gi te mooy li ci ëpp solo li ko mayug dund mooy iman gëm yàlla moo tax jullit bi war a yittewoo pas-pas bu wér kennal yàlla bañ koo bokkaale ak dara jëmm ji nag tàmbalee ca kawari bopp ba ci ndëgguy tànk yi mooy islaam mënu fee ñàkk bu amul dara amul waaye jëmm ji am rooxu am jëmm ni ñu ko waxee nii ba noppi taxaw noona dara suturaalul ko ndax kooku dañ ko tuddee nit kooku ab daf lañ ko tuddee wala la mu sol mu suturaal ko taaral ko loolu mooy ihsaan lu mënta ñàkk la ci diine ji waaw koo xam nag yow yaakaar nga ne diine yàlla ji moom ay texe la diine yàlla ji mooy naa fexe ba dund doonte damay bind ay safaan damay wax ay safaan ngir gërëm loo aw nit wu nekk fële ñu jox ma alal may xalangu ci ay milliards di moom ay étage yu kawe di moom warukaay yu bakkane ku yaakaar ne lii mooy diine wala ku yaakaar ne diine mooy ku yàlla baaxee ëpp cër ku yàlla jox daraja def la kilifa ku yàlla jubal saw doxin ngay wommat mbooloo nga añaanee ko loola taxaw ci xeex ko daaneel ko taxaw rek ci naa mabbu lii mu daanu ma samp la neen mbokk yi bu njëkk dañ daan wax
diine ji ñuy xaaj ba ay tarixa nangam bi daala ba noppi nag ñëw taxawal benn tarixa ñoom. moo tax Sénégal dafa am ay tarixa yu yàgg ak ay tarixa yu bees kuréel yi ngay dégg ñuy tuddee seen bopp ay tur yoo xam ne yu bees la yëpp ay tarixa yu bees la rek te lañ bëgg buñ ko amee dañuy doon ay tarixa yu mag toll ni tarixa yu mag yi fi nekk. moo tax am nañ seeni xew-xew donte nag ci buntu boobu doxin wu bon lañ ci dox xew-xew bii tarixa yi woote yépp dañ naan ay bidaa la am nag ñoom seeni xew-xew jox ko yeneen tur te benn la li tax a jóg ñii moo leen tax a jóg yow bu dee da ngay woote am mu'tamar wala ab dawra wala nga ne noo ko muhaadaraat noo ko mën a tuddee ngir jàngale ngir am loo tàggat nit ñi jëmee leen ca xew-xew yi kasaalika loolu dong nga leen tax a jóg nañu bàyyi caaxaan yi te ragal yàlla taxaw dinaa màbbulee indi lii da nga daan dégg mbokk yu bari ñu naan sëriñ topp sëriñ nangam nañ topp yàlla yonent bi tey kan moo amul sëriñ ci tariixa yu njëkk yi ak yu mujj yi nañ ko tuddee imaam ak nañ ko tuddee tur wu leen neex waaye ak sëriñ ak taalibe moo xew fépp te lu mënta ñàkk la ci lislaam lislaam nanguwul mësta nangu te du masa nangu jullit bu beru faw nga bokk ci mbooloom jullit ñi am kilifa ab jullit day am kilifa loolu mënta ñàkk ñëpp xam nañ ko nañu bàyyi tappale yeeg naxante yi tey waxante dëgg ngir yàlla ànd bi nay doon ngir yàlla ku yëg ci sa bopp njuumte waaye jubbantil sa njuumte doonte gëmloo woon nga ko ñeneen yaroon nga ci ñeneen ay weetuwul jubbantil nangul sa njuumte luy indi jàmm saxal jàmm yaatal jàmm loolu moo war a yitteel jullit ñëpp aw aya ko safaan rawat na yow yaa ngi gis réew yu bari yu la jege lool ak yu la sori lool ña ngay tàkk di dund fitna ak musiba yoo xam ne yii rek ko waral nga bëgg a rëy rëylu continuer ci sa njuumte wala seytaane muur sam xel ngay dox ci doxin wuy jëmbat di tasaare fitna jooju ba kañ réew mi ku fi woote jëmee ci fitna ku fi bëgg a taalu fitna la dal ña ko def ci yeneen réew dong nga lay dal jëlal misaal Mali yi gën laa jege waaw yàqkat yi bañ fa duggee ñëw di weddi seen sëriñ di leen xas di leen takfir di leen tabbiya génne leen ci diine ji ba am doole jël ngànnaay di xeex di rey di toj ay xabroog lakk di def lu ne ana fan lañ mujj yàlla moo tàggat yeneen saay yu leen gën a bon ba ëpp leen doole ñu ñëw dal seen kaw waaw ay tooñkat lañ ñëw di tooñ ay jullit ay jàmbur yàlla jëli yeneen tooñkat yu gën a mag ñu ñëw rëqu digg tooñkat yi anuñu moo tax fitna ja ba doon téeméer 98% yi ñoom ñoo ko yenn lépp ci ñoom la këppwaat ku koy def ci réew mi wala fan nit foofu dong nga jëm ak sa fitna salaamaaleykum wa rahmatullah